salaamaaleykum Sénégal na ngeen def bàyyi dang ci jàmm rekk naka njaboot yi baa kenn woppul lay ashi maa ngi leen di nuyu oy ma s'il vous plaît amoon leen 2 minutes yoo leen doyewul dara ma am lu ma leen wax am ngeen lay ashi merci beaucoup s'il vous plaît dama bëggoon apporter quelques précisions ci nit ñi liggéeyee rekk loolu dong la de wallaay Achim sama compte bi ñi may envoyé ay message bëgg ma publicité leen daa bëri mu bëggoon apporter quelques précisions ci li nga xam ne si ñun d'après suñu ligne de conduite suñu canevas bi ñuy suivre mënuma publicité loolu xamal ma xama donc bokk na ci lu ci mel ni ñiy jaay ay diwu xeesal xam ngeen xeesal mooy loolu gone yi di utiliser rek te mu li xonc ma leen di xonkal cooy yi moom ak rocci tuñ yooyu duma ko publicité baaxul aussi képp koo xam ne day def produit ay savon ak ñoomin seen yoo xam ne yaa koy defaral sa bopp te leeruma ndax yow yaa ngir respecté dosage yeeg ñoomin seen ak produit xaw ma ndax say étiquetage baax naam déet allergique yeeg yooyu duma ko publicité bëgguma gàddu benn àq wallaay Achim bëgguma gàddu àq deuxième chose paris sportif yi ak ñi naan sama code promo bi jàllaleel ma sama code promo bi ñoomin seen duma ko jàllale de wallaay Achim duma promouvoir benn paris sportif bu ma ko doon promouvoir 1xBet contact nañ ma one win contact nañ ma pour bëgg ma def code promo pour loo leen pett rek ma am ci pourcentage dama lànk xaalis boobu duma ko promouvoir duma aussi wax benn ndaw na ko dama jooy ci Paris foot maa lànk maa bañ troisième chose ngeen baal ma waaye sëriñ yi nga xam ne si dañuy joxe ay ndombaak ay jaaroog naan dañuy def listixaar ak yooyu duma ko promouvoir am naa gëm-gëm damay ñaan lu nag waaye duma promouvoir loolu parce que bëgguma benn nit ñëw fay xaalisam ci yow parce que ci man la gisee publicité bi ba pare mu ñëw bëgg aajom faju te aajom du faju duma ko promouvoir wallaay Achim ngeen baal ma nag waaye mënuma ko publicité de wallaay Achim mënuma ko bëri na ci yoo xam ne duma ko publicité bokk na ci sax agence de voyage yi duma ko publicité bokkut ak GP nag GP mën naa publicité waaye agence de voyage mënuma ko publicité ndax ndaw yaa ngi dem di fay seeni million te duñ am visa bi ñu soxla donc bëgguma gàddu benn ndaw ñëw ba ci yow fay te du am visa wala ñu leen di zarnaake du ma mën a publicité yooyu donc lépp lu ma war a publicité dinaa ko xoolaat bu baax xam bu baax a baax ban impact lay am wala man ban responsabilité laa ca am xama donc ngeen jéggal ma rek ngeen comprendre que ne suñu canevas dafa am lu ñu suivre te bokkul ci nag def loo xam ne si dafay xaw a waaj génn suñuy principe ak suñuy valeur vraiment loolu laa bëggoon leeral leen ko oui ma s'il vous plaît yéen a ngi ca kii baa réew ma yéen a ngay lijjanti baa dina sotti réew mi da jaxasoo na comme dama daa wallaay Achim Sénégal ak entrepreneur bi ndaw yi ñoo xorom rek laa ay jàmbaar lañ de